ñëw mu faj aaja. auzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki internet yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare fu waay nekk dañu seetaan di ànd bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak yéen ci seen jotaay bu am solo bii di Melokaanu Jinne waaye di ko seq ak suñu Babacar Diop Dalaa'il Xayraat duñ def dara tey lu indi leen beneen mawduu incha allah boo xamante ni yéen a ngi ko doon laaj ak si na dañ leen di bàyyi ak sëriñ bi mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci jotaay bi sëriñ bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xawnaka yaa muhin wa bika nastain allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. ñoo ngi nuyu mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen dalal ci suñu chaîne bii di Sëñ Babacar Diop TV ci ay waxtaan yu yaatu yoo xam ne bëgg nañ ko am ak yéen incha allah. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu ci waxtaan ak jotaay yu yaatu yoo xamante ni saa su ne nii lañ koy amalee di ko indil ñi ñuy topp di ñu seetaan muy njariñ loo xamante ne mënees na woon a sol ay dàll li may faral di wax weñ di daw bam dagg te doo ko am waaye jëlal sa connexion taal aj sa données rek mën a am njariñ loolu yomb na tawfeex la kon sëriñ bi dañuy dugg tey ci mawduu bi melokaanu jinne comme niñ koy waxee monde jinne luy jinne ak enseignement yi ngi ciy tiré ak seen kawnu bi seen alam lu mu joxe loolu lay ñëw tey dañuy wàcc rek xam naa tey ci feebar yi comme ñu ngi jëm sedd te feebar yi day bari feebar yi nga xamante ni mooy feebar lii feebar ci organe ak lan mooy feebar ci beneen anime ci spirituel maanaam ci baatin jinne def sëriñ bi nga leeral ñaari tolluwaay yooyu ñu xam. waaw alxuraan bu ne xalaxal jaana min maarijin min naarin kon bind bu mu bindee nit ak jinne dafa wute. ndax nit ñoo ngi ko bindee ci ban. jinne ñu bind ko ci safara. nga xam ne jinne dafa wuteeg nit ki ci lu bëree bëri. ndax aalam bi ñoo ko bokk muy aalamu duniyaa bi. nit ak jinne ñoo ko bokk séq ko. ñoom ñaar ñëpp yàlla togg leen jëf. ñu am ay bàkkaar di am ay tuyaaba. di dund am fu seen dund tàmbale am fu seen dund yem. waaye jinne dafa ëpp doole nit. ndax day yor ay melo yu bëri yoo xamante ne nu ko neex mën nañ mel. te bu dee nit benn melo lay am muy melo bi ko yàlla bindee muy insaaniya gi. ba tax na. moom jinne dafa am pouvoir. bokk na ci ay pouvoir am. maanaam mën na sol nit feebar. te nit du ko xam. te nit moom bëtam tegawul ci jinne. ndax am na kiiraay bu dox digganteem ak jinne. bu dee jinne nag moom mën na gis nit te nit du mën a gis jinne. ba tax na. looloo tax jinne ëpp pouvoir doomu aadama. waaye loolu bu ma ko waxee du doomu aadama yëpp a tax am na doomu aadama yoo xam ne dem nañ ba am kàttan ak pouvoiru mën a doom te sax jinne di ko liggéeyloo comme ni ngay def sa xaj bi nekk sa kër wala mala yi nga xam ne yor nga leen waaye loolu ay cas exceptionnel lay doon lu ëpp daal jinne moom muy ëpp pouvoir ndax jinne bu ko neexee am na ci xeet yoo xam ne mën nañoo soppaliku ngelaw wala soppaliku lenn ci bàyyi ma yi bu leen neexee sax mën nañu tëj fenn ñu pénétrer ko mën nañu pénétrer foo xam ne tëj nañ ko ba nga xam ne du am benn vide ñu pénétrer ko dugg ko te loolu nit mënu ko kon loolu ay tasrufaat la ñuy def waaw dañuy def tasrufaat def gi ñuy def tasrufaat nag lépp lu ñu bëgg a def doomu aadama rek foofu lañ koy jaare ci wàllu ruu wala wàllu jëmm ci wàllu ruu ak ci wàllu jëmm bismillah ndax am na ñoo xam ne paralysie bi ñu am feebar boobu
jinne leen ko def bu ko defee mën nañ ko fajee ordinaire. yaa jàpp ne maladie organique la di ko faju fekk ne. jinne moo ko def. am ci ñoo xam ne. dañuy dem ba am feebaru xel fekk jinne moo ko def. am ñoo xam ne dañuy dem ba am feebaru lenn seen cër yi. jàppee ne lu ordinaire la. di ko faj lu ordinaire fekk jinne moo ko def. ba tax na. kon pouvoir yi jinne mën a bi jinne am. ba mën a def yenn tasrufaat yi. nit ki moom boppam du àgg ci loolu. waaw nit moom day jàpp na rek jinne mbindeef la boo xam ne dafa nëbbu rek. dafa nëbbu waaw. waaw fekk nëbbu gi mu nëbbu. moom mooy gis alam bi. alam bi di am ay bët di gis. di am ay nopp di dégg. nga xam jinne dafa am privilège kon ci alam. voilà dafa am privilège ndax ñoom ñoo jiitu ci àdduna. bi yàlla bindee àdduna dafa yàgg. ay siècle la yoo xam ne kenn xamul day ba nu mu toll. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati